ñu installé assemblée bi dinañ am occasion peut-être dugg si yenn détails yi liñ ciy xaar mais boo jàngatee li xew ci élection yi Ousmane Sonko xaw na leen a rey nag dëgg la xaw na leen yóbbu laaxira parce que c'est un parti moom moo gagné élection yi c'est pas une coalition c'est important je pense que man li révélé ci élection yi mooy y a beaucoup de tonneaux vides au Sénégal wax naa ko fii y a 2 semaines ma ne leen poids wu politicien bi mooy lan nga peser les discours mën nañu nice nga dem benn ñaar ñett ñeent juróomi élection munoo am benn député ça pose problème et tu as la prétention d'être un leader de l'opposition wala soi-disant un leader parmi les leaders ça pose problème parce que aussi munoo yor kàddu rek di wax bu ñu la yóbboo ci mbañ gàtt gi les gens se rendent compte que tu ne pèses rien du tout non dëgg la dafa bëri ñu bëri wax fii Sénégal te du ñu peser dara te politicien nag saay la nga yor sa poche muy ay nit moom mooy déterminer sa kii wax naa am na ñoo xam ne bu ñu ko mënul nañu dem ranger wu ci ay parti wala bu dee ay borom xam-xam ne ñu dem jël seen xam-xam toog ci bureau yi liggéeyal seen réew on a un problème on dit 300 partis politiques mais loolu aussi ay réformes ñu war a jël la quels sont lan mooy si un pays de 18 millions de Sénégalais ñuy am 300 partis mais dañuy toog rek di xaar naan dañu war a am 300 partis wala ñu teg kenn constaté ko rek taxaw mais boo demee élection demati amoo benn suffrage boo mënul kii mais war nañu xool est-ce que yow doo bàyyi. dañ ko war a il faut ñu teg ci ndodd les prétendants jiite dara ñu teg am lu ñu teg cahier de charge bu ñu teg seen kanam boo xam ne bu ñu ko mënul mottali mais ñu retirer parce que mënul continuer tu ne peux pas être politicien à vie. mu jigi xam nga loo koy def commerce. di teg fii di teg fële di teg fii di teg fii qu'est-ce qui s'est passé il y a un parti politique qui est venu gagner élection benn parti c'est pas une coalition hein. un seul parti c'est important ñi fi daan gagner yëpp ay coalition la ñu gagner parti bi nga xam ne moom la ñu jëlee kii bi APR boole ak ñooñu ñëpp mënuñu sax am groupe parlementaire mais c'est une catastrophe ça veut dire que président Macky Sall bàyyi fi ndono il est parti avec l'APR. Il a fait une campagne. mais non il est parti avec l'APR. moom laa lay wax ni dafa dem ak APR ku la ne woon président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar dinañu dem ba du ñu am benn groupe parlementaire bu mën 17 députés di nga ko gëm mais parce que ku iñaane sa ndono c'est Deewin ñaaw. PDS mais les choses il faut les dire ils se sont accrochés à quelqu'un qui est là-bas depuis xaw ma ñaata at benn waay joo xam ne ñëwu fi tegu fi tànk nga topp ci pendant des années mais lan moo xew pour man le constat parce que les choses il faut avoir le courage de dire ça mooy élection yi ñi Ousmane Sonko faloon ci élection législative bi dafa leen folli dafa wane ku nekk li ngay jar nan waxante dëgg te yàlla tax am na ñu bëri ñu fi PDS bi ñu àndee intercoalition bi yàgg naa ko fi wax fii boo ko waxee ñu foog da nga contre benn parti fekk c'est la réalité bu ma ànd ak yow nga am 10 ma bala fa ànd man kenn nga am 2 c'est parce que ba ma ànd ak yow ba pare jàkkaarloo yow nga am 2 mooy que sama jàppale gi moom te dafa bëri ñoo xam ne dañ leen yóbbaale woon. oui carrément. c'est loolu moo fi génn. dafa bëri ñoo ay tonneaux vides ñoo xam ne ku nekk ku wéet xam sa bopp damay wax tout le temps gars yi man Sénégal dafa neex a def ay sondage mais am na ay hommes politiques yoo xam ne doo mës a daje koo xam ne man danaan man diw laa faral te ñoo fi ëpp tur nag dama naan mais attends 10 personnes j'ai jamais 100 personnes j'ai jamais entendu kii mu ne man kii laay voter après mais ma ne bon kii il a un nom il a un truc mais amul nit mais c'est une catastrophe hein, pour l'opposition ce qui se passe aujourd'hui ñu bees yi génn ñoo ëpp avenir sax ñi nga xam ne kenn xamu leen woon ñu jékki-jékki ne bëre